moom nga xalaatal ëllëg pour mu toog fi muy Amadou Ba le premier ministre ne mën na wax ni président futur président ah dëgg la futur président ne mën na wax tey ni Amadou Ba futur président ah ci altine tey jii tëjtalu burdu bi ci weeru gàmm gi ci guddi gi ne moom daal li mu lay wax nii. am na ñoo xam ne dañuy dem ba xam ne buur juum na waaye nag ya ñuy am ci buur day tax duñ ko mën a wax dañ naan fu mu joxañ rek bala moo bank waaw waaye nag musiba buy ñëw du yem ci bopp boroom.